ni ñoo taxaw fii tey ci Ngor ñu ngi nuyu waa Ngor gi nga xam ne tey fi lañ ñëw di nuyu axlu lamb yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di jox seen wàccuwaay tey rek ñu ngi fi nga xam si mooy si Ngor fekk fi xale boo xamante ne nii yaakaar naa ni li bor ci ginnaam dafa doy waar mu jëm bis bu am solo dimanche fan ca arène nationale digganteem ak Talibé Cheikh bu ikiri waalo yaakaar naa ne Talibé Cheikh kenn dootu ko laam-laamee ci réew mi rawatina ikiri ba mu bokk duñ def du jox fii sa liir mu nuyu ñu soog a xuus li nga xamante ne nii mooy yaakaar naa ne mooy liggéey bi waaw onze billahi bisimilah ina wal yàlla jërëjëf borom Touba gannaaw bu ñu sant yàlla junni séerante bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax ñu ngi sant waa Ngor yëpp kilifa yi nekk Ngor yëpp kilifa diine yi kilifa aada yi wàccal micro pour gars yi maa ngi nuyu sama mbokk yëpp micro yi na wàcc tuuti pour gars yi caméra di nuyu sama waa dëkk na wàcc nii tuuti voilà di nuyu waa sama waa dëkk waa Mbelo ngi arrondissement Gandiaye 26 villages yi fa nekk yëpp maa leen di nuyu di leen di ziar di nuyu axlu lamb di nuyu waa Sénégal yëpp di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak maa ngi jégalu su ma bonee di nuyu waa Ngor bu baax a baax di leen baal wax ci dérangement bi xam nga di nuyu ñëpp daal di jégalu ñëpp daal di nuyu presse bi télé yi fii ñëw yëpp maa leen di nuyu bu baax di leen ziar sa xam nga ki ngay bëreel Talibé Cheikh waaw xam naa ko nii xamu lamb rek xamu lamb laa ko xam quoi ci lamb laa ko xam ngay bëre bis si bis su am solo yaakaar naa ni sortie bi ñëpp doon nañ ko xaar si ki nga xamante ni mooy Fils de Ibou mu sotti war a dongali fi mu uti arène nationale lan lañ mën a xaar sa diggante ak Talibé Cheikh waaw xam nga dama toog daaw année balance ba réew ma gaa yëpp di ma laaj booy ndaw yi boo rombee sax ñu leen kan ngay am combat dama mujj ruus sax mais gars yi si avance ku ñëw bu demee ba waajal ba ci jekkalu ñu ne xam nga daa blessé wala daa daw avance xamuñu daal Talibé Cheikh lañ mujj am du ma ko wax dara di ko sant di ko gërëm bu baax moom mu jël sama avance ñu war a jëflante le 26 février di ñaan yàlla may ma ndam bu sedd guy si comme question dégg ngeen bon est-ce que pare nga physiquement moralement mentalement psychologiquement financièrement mystiquement pour jongante xale boobu mooy Talibé Cheikh waaw ñun moom lu ñu war ñu ngi ko def pare nañ instant nii mbër bu pare moom boo gisee da nga koy xàmmee bu dee pare nañ physiquement waa làmb wala waa mbooloo bi dañ xam na kii pare na physiquement wala pare na physiquement financièrement gars yi ñu ngi ci ñu gën cee jàpp bu baax mystiquement ñooñu duñ doon doxee mystique ñun làmb xale te ñun ay xale lañ te làmb doole yor nañ doole ñun lu ñu maanaam lu ñu indi si làmb du question de benn takkusaan ñaari takkusaan ñun roi des arènes moo ñu tax a dugg si làmb ji bu ma demee ba Talibé Cheikh war maa téye sama làmb bi kon ma teel a bàyyi sama tekki gem li waral nga am année blanche yëpp gars yi bañ la dem ba ci biir xeex la wëlbati combat yi est-ce que loolu du manque de popularité moo ko waral non xam nga gars yi mbëri léegi comme ni ma la wax nii rek gars yi dañuy xool ba mu leer wala nga xool ñu xaw a oyof tuuti ñu ne jëlal te ñun chaque jour ñu ngi ci entraînement yi nekk ci mbapat yi bu ñu amul combat dañuy mbapat gars yi booy mbapat rek dañ lay bàyyi xel loolu moo tax suñu combat di yéex a am ci arène bi mais instant yi nii fekk Talibé Cheikh moo ma jël dinaa fexe wane sama bopp ba instant yi nii balaa maa génn foofu mu amaat beneen avance loolu mooy sama dëgg. lan ngay wax waa Ngor ak waa Wakam waa Yoff ñi nga xamante ne vraiment fees nañ fi del ñu ñëw dina taxaw lan ngeen di wax le 26. fii aw ma seen fay ñun dañoo waaliyaan si mais fii lañ dëkk ñun fii lañ am ñun lépp luñ am tamit fii lañ koy indi balaa ñoo ñibbi fuñ dëkk fii la ñuy njëkk a feetu ba pare door a ñibbi fuñ dëkk ñun fii lañ am kon lu may wax chaque jour rek ñun mboru Ngor yi nii ñoo mujjee dugg waaye ñun ñoo koy mujjee incha allah. ñëwal bon balaa muy indi question bi ñi ngi indi ñan lañu mooy ñi la tëggal nii di la wayal nii ñii fan lañ jógee ñii samay mbokk lañ benn deret bi la boo xoolee mbayang sama yaay la sama soxna la sama mag moo koy denc sama yaay la tamit moomo ñoo defandoo lépp Gandiaye ñii ñëpp ñoo bokkoon benn classe bi fayu ma leen dara ñoom ñoo ne bés bi seen bés la dañuy ñëw teew ñii aw ma seen béy ñii maa ñoom la boobu juddoo boobu ay xale la ay tout tànk lañ. Khalifa loo koy wax. waaw ku gis ni Fils de Ibou tey nii xool Fils de Ibou ak population bi ko topp bu Ngor c'est extraordinaire quoi pour man sax bi ma laajee dañ ma ne pour man moom mooy bëre grand combat bi mais Fils de Ibou public bi nga nar a yóbbu arène nationale ba nar ngaa feesal arène nationale. fii nii Ngor liir buñ koy yeb sax duñ ko yeb ndànk Ngor fii nii ku ko xam-xam ko si mobilisation maa gën a tuuti fii nii si Ngor man maa mujj si écrit bi man maay caatu écrit bi boog gaa yëpp am ma mag comprendre nga lu ñuy indi
man bu boobaa bu jour ba moom rek laa indi ñoom noonu lañ xam xamuñu mbër bu ndaw ak mbër bu mag. ok Fils de Ibou. waaw bu ñëwee ba si xam ne mooy bis ba léegi si combat bi léegi ndax adversaire bi ngay bëre yaakaar naa ne bokk na si adversaire yi gën a naqaree bëre si gànnaaw ndax pied action sur action lay teg ndax pied bi muy teg ak changement de pied bi muy indi tamit daa gaaw boo xamante ni nii est-ce que yaa ngi sóor loolu si combat bi. man damaa juddoo si lamb yaroo si lamb ñu ngentee ma xaalis si lamb man sama jour combat papa laa judd man waruma def leneen lu dul bëre. sama jour combat papa. jour boobu laa ñëw gane si àddina kon man mbër rek laa mën a doon mënu ma doon leneen lu dul mbër deret bi mooy daw taalibe Seex nag du ma ko wax dara ñun ay lamboloog lañ dañuy mbopat di dem fu ne fii écrit Ngor fii nii façon bu ne am na fi taay boo bëgg am na fi ñun liggéey nañ si bépp kër dimanche nag soreetul maa ngi moom ñu jëflante yàlla may ma ndam bu seddu guy maa ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax. écrit waalo ku leen xam ci mën bis. côté xeex. côté xeex est-ce que Fils de Ibou mu ngi si bàyyi xel ba ndax écurie Walo gis nañ leen ni seen i combats yi gën a jànk combats yi jànk yi gën a métti si arène bi ñoo koy bëree ndax su ko def xeex est-ce que pare nga pour samp jaaga sa diggante ki nga xam ne mooy Talibé Seck. écurie Ngor bul fàtte. fii ñu dàq xeex si làmb ji fi lañ nekk. Xeeru Ngor numéro 1. dala doon daw ba dala doon dóor ba nga daw. toomaam ñëw Xeeru Ngor numéro 2. dalay dóor ba nga daw. Fogala noonu Siteu bu Ngor noonu. Fogalaw ngi nii nu mu tuddati sax barki démb la dóor nit ba mu daw. xam nga birigal toujours pele man samay gaa yooyu noonu man aw ma seen fay man sama mbokku mbëri laay waxale man aw ma seen fay taxaw nañ ma bépp côté taxaw nañ ma taxaw rakk taxaw nañ ma fépp boo xoolee bés bi nu mu taaroon nii barki Seydina Mohamed ñoom ñoo ko géré ba mu jee tàkk. Talibé Seck. Talibé Seck ak yeneen adversaires yi est-ce que am na différence. fii nii Talibé Seck mbër la rek. est-ce que am na yeneen différence moog yeneen adversaires yi d'après yow. man boo xoolee loolu du ma ko xool si làmb moom nit la nii rek nekk mbër man loolu laay xool ay loxo la yor di dóor man ma ay samay loxo laa yor di dóor fii balaa nga fay def dara dañ xeex lañ dafay njëkk a jàngal fii nii benn écrit doo gis ñuy takk gant chaque jour di boxe fii chaque jour noonu la par Seydina Mohamed maa ngi ñaan nag yàlla may ma ndam bu sedd guy si bés bu 26. looy wax promoteur bi nga xamante ne nii yaakaar naa ne ndaw la dugg ci làmb même su ngay yàggul jël bis bu toll nii dara doy si benn doon ban satisfaction ak lan lañ mën a xaar si yéen. promoteur bi chaque jour dañuy déggante kooku sama xarit la moom mooy tëggal combat bi si combat bi lañ xamante mais chaque jour moom mooy message maa ngi koy message moom bokk na ay 4 heures la fi ñëw Ngor nii kooku maanaam amuñu fayam ndax suñu morom la bu ko neexoon mu yor xaalisam dugg si boîte yi defu ko mais ñu lay jàppale ñun mbëri keroog nag du ma ko wax dara le 26 février xam naa du merci Fils de Ibou xaw ma ñeneen ni mbër mais du merci Fils de Ibou waaw. ok atia merci beaucoup. loo am. ay gërëm ay woot. waaw mobilisation bi boo gisee lii rek exemple la te ñii ni maanaam appel bi moo tax appel bi lundi ak mardi ak mercredi looloo tax affaire bi demee nii ñëpp dañoo sonn comprendre nga man du ma def dara lu dul woote dimanche soreetul boo ñëwee fii di ngeen gis boo demee sax di ngeen gis maa ngi woote autorités yi nekk Ngor yëpp monsieur le maire na ñëw jàpp si Karim Ndiaye xam nga Amadou Gueye Ati moom mu ngi def lépp si ñun na ñëw gën see jàpp bu baax a baax Baye Karim ñu ngi si mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax xam nga Mara Kane moom mu ngi def lépp si man kooku aw ma fayam Aliou maa ngi koy ziar bu baax di ko bégee ñu ngi jàpp si combat bu baax Kéba Kanté ñu ngi koy woowaat bu baax si combat mu ñëw jàppale ñu ñun ay naw Ngor lañ xam nga Birane mu ngi ñëw si jàpp si affaire yi bu baax fekk mooy président olympique bi ñoo ngi koy woo bu baax Baye Boris ñu ngi koy woowaat bu baax aji buguma mu ñëw jàppale ñu si combat bi xam nga di nuyu sama waa dëkk xam nga maire de Gandiaye maire de Thiombi ministre de nu mu tuddati sax Diame Diouf conseiller maa ngi koy woo bu baax si combat bi léegi seen sama mag la kooku aw ma fayam mu ngi siy jàpp mais jigéen see jàpp moo seen mu jàpp si baax a baax a baax a baax ñuy gis jàpp di woo gaa yëpp daal di ñëw jàppale ñu si combat bi ñun ay xale lañ amuñu dara dañuy door a door nii rek ñu ñëw jàpp si billet yi ñun nañu jox billet yi rek booy dem stade ñun loolu lépp am convoi bi gars yi convoi moto yi convoi gars yi mafia yëpp gars yi aw ma seen fay waa secteur ba ne waa café ga waa gars yi mafia cité bi nekk koñ bam ñooñu maa ngi leen di nuyu baal leen ziar di leen wax combat bi ñu convoi dem daan yàlla may ñu ndam bu seddu guy di nuyu mbayang bu baax aw ma fayam sama yaay mbayang sama soxna sama lépp moomoo aw ma seen fay bar Seydina Mohamed yàlla na ma yàlla fayal leen bu baax a baax a baax di nuyu sama mbokk mbëri encore ñii aw ma seen fay suñu tedd fil Xeeru Ngor ba si suuf maa mujj ñooñu aw ma seen fay fëgg la
virage di nuyu Kalmu Ndour kooku maa ngi moom ay seex lañ kooku maa ngi moom dafa yàgg di nuyu rakam Boros Yanko Bassa l'international di nuyu Babou Soudiane di nuyu sama gaa yëpp di ñaanal jàmm yàgg fi di ñaanal sama grand rëg yàlla may ko ndam si combat bi bu jëm nii di nuyu Sadaga Samba Faye kooku maa moom yàlla rek laa koy baax yàlla fayal ma ko bu baax a baax a baax El Hadj Diop sama goro la sama papa la sama lépp la sama papa nag yàlla laa koy bàyyil mu bàyyil ma ko fi ba ci kanam sama papa yàlla na ma ko fi yàlla bàyyil ba ci kanam sama papa sonn na si man trop man aw ma sama papa bu deewoon tey bar Seydina Mohamed dooni leneen mais sama papa moo tax may reyante nii pour am dara bar Seydina Mohamed di nuyu ñëpp di jégalu ñëpp di nuyu presse bi man aw ma seen fay gaa yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax ñi ñëw fii nii yëpp maa ngi leen di gas aw ma seen fay maa ngi bëgg ñëpp taal waa Ngor yëpp maa ngi leen di bëgg bu baax a baax